dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. Débat public bi Ousmane Sonko woo Amadou Ba te mu nangu ko daa mel ni ci tànki am la ne Vox Populi ne Ousmane Sonko sax proposé na le 28 mbaa le 29 octobre école d'art oratoire et de leadership it yéen cabinet camp wu premier ministre tàmbali nañoo waxtaan ak moom docteur Cheikh Diallo di xamle ca boobaleb journal ne école d'art oratoire et de leadership gëmu jiite yee salaat na bëgg-bëggam ci dalal boobaleb waxtaan teg ko ci neutralité ak équilibre maanaam yemale leen ba nga xam ne danañu wax ak askan wi lu ñu mën a dégg Les Échos ne débat public booba timing bi ña koy diffuser ak taskatu xibaar yi école d'art oratoire xalaat na lépp candidat bu ne dana am fukki invité ak ñaar ak benn journaliste boo xam ne moo koy tànnal boppam Synpics yéenekaay bi ne mooy tànn modérateur bi kaawu Ousmane Sonko nag altine wala talaata la ñu wax tey déglu Amadou Ba ngir mu confirmer benn ci bés yooya yéenekaay booba it di ñu wax li waral CNRA mënta tere boobaleb jàkkaarloo diggante Ousmane Sonko ak Amadou Ba source a ne boobaleb débat public ITV bu E-Media moom la ñu tànn ngir mu jàllale ko ndax RTS yéenekaay bi ne mi ngi ci campagne électorale beeg temps d'antenne yi muy jox candidat yéenekaay booba ne ñetti taskatu xibaar ñoo war a animé boobaleb débat public ñaari candidat yee leen di tànn benn bi Synpics yéenekaay bi ne fi mu ne kay lépp ci Amadou Ba la aju moom la Ousmane Sonko koy déglu ci ñaari date yooyu mu ko proposé moom Amadou Ba laa sax ñuy xamal ne wallu si na liste sàmm sa kàddu ci élection législative yi ñu dëkmal ndax moom jiital coalition jàmm ak njariñ jël na dogalu root ci liste départementalam ci Ndakaaru ngir jàppale ko boobaleb coalition Déthié Fall mi jël dogalu rocceeku ci coalition sàmm sa kàddu fekk ji Ousmane Sonko daanaka yéenekaay yépp moom la ñu xëye Walf Quotidien ne Déthié alasu wàcc na gaayam yam àndaloon ca coalition sàmm sa kàddu fekki Ousmane Sonko professeur Moussa Diaw di ko jàngat ca boobaleb yéenekaay ne tergiversation booba du fay ci wàllu politique yokku ci Déthié bu maytuwul ñamu àndaloon sax tey lañ koy noppee wóolu yor bi ne Déthié daal choix de la raison et de la cohérence la def mënta woon def leneen lu dul lii ndax lii yenu maanaa ca le témoin moom Déthié Fall muy wax dëgg li waral mu génn ci sàmm sa kàddu fekki Ousmane Sonko Vox Populi ne Déthié kay justifié wu la doon def ngir fekki ji Ousmane Sonko ndax nee na bu dul woon li mu lëngoog Pastef sax moom Déthié kenn dàqut woon mu génn ci boobaleb coalition ndax gisatu ca woon boppam te itam gêne la doon am ndax mënta ànd ak nit ñuy xeex menn mbir mu dem ba mu yàgg mu wëlbatiku jàkkaarloo kam àndaloon démb lëngoo kam doon xeexal démb Déthié ne lii ma def nag tey dama koo def ngir mettre à l'aise ña ma àndaloon ca coalition sàmm sa kàddu Déthié ne choix politique yi nag maanaam tànnee fi danga koy def teg ko ci ñaari mbir mooy sa conscience waaye itam bëgg-bëggu askan wi te gis naa ne askan wépp daanaka li ñu bëgg mooy ma fekk Ousmane Sonko la ko waral Déthié ne keroog ba mu fësalee photom ak Ousmane Sonko wone ne gise nañu ñu baree bari ci sénégalais yi dañu koo rafetlu l'indépendant moom daa mel ni ku ñaawlu li Déthié Fall def ndax haute trahison la ko tuddee ak weddi sa bopp ci le peuple quotidien Thierno Alassane Sall loola lay ñaawlu ni Pastef di doxalee muy transhumance reniement ak wax waxeet booleeg di ci xirtal nit ñi direct news ne fi mu ne kay vague de reniement et de transhumance moo am maanaam gaa yaa ngay bàbbeeku jëm Pastef boole ci ak weddi seen bopp noona way politique yi wuta liggéey Pastef nag laas la mu ca gis mooy ne Pastef mooma day toppandoo Macky Sall yéene kaay bi lim Déthié Fall mi wacc sàmm sa kàddu maire Ross Béthio Fall Seck mi ne it Pastef lay voteel maireu Njaanaan ba fekki Pastef Abdoulaye Sali Sall maireu Nabaji ba ne Ousmane Sonko lay jàppaleeg maireu Tambacounda ba Pape Banda Dièye mi ne it Pastef lay voteel point actu ne waaye benn du bu Déthié Fall yéene kaay bi méngale njiital PRP mi wacc sàmm sa kàddu bi ay fan desee ñu door campagne électorale bi ak Jibril Ngom ma dawoon ak liste Yewwi Askan Wi ci élection législative yi 2022 journal ba ne ñoom ñaar kiif Barthélémy Dias ca booba lépp journal naan Déthié Fall 5e sur la liste nationale lañu ko investir wacc fi Pape Djibril Fall moom tête de liste sàmm sa kàddu nag muy sàkku ci ñépp ñu bàyyeekoo PRP te nu investiroon leen ñu tekki seen ndombal tànk maanaam démissionné ñu fekkati Barthélémy Dias ci Le Quotidien moom tête de liste sàmm sa kàddu muy dëggal ne Bougane Gueye Dany otage politique la mu ne itam sénégalais yi saa yu nu xëyee di gën a xam ne dañu leen manipuler Barthélémy Dias ne depuis mars 2024 amul genn pexe gu ñu sax ngir xeex chômage maanaam ñàkkum xëy mi ci réew mi mu ne nag beneen yoon am na mooy yoon booba ñu jël ñoom waa sàmm sa kàddu ñeneen ñu waxoon ne dañoo génn ci coalition sàmm sa kàddu googa di waa PUR ca Vox Populi weddi nañu ko ba set ne dara du ca dëgg tey la ñu gën a sax ca booba lépp coalition te de li su coalition booba di Barthélémy Dias ca Vox Populi mënu yeggee booba lépp xibaar ma ngay gaar waale naan man bokkuma ci ñuy fekki Macky Sall xaaja guddi Sud Quotidien ne way politique u Sénégal yi kay fi mu ne kenn xamut foo leen di xaar yéene kaay bi ne mën na noo génnee fu ne mën na noo wax mbir tey ëllëg ñu génn ca ba set yéene kaay bi ne waaye vaara baax ci ñoom mooy seen ennemi public numéro 1 journal ba nekku ne la nga fi waxoon mi ngi fi tege soo wàccee yoon wa ñu fàttali la koy yéene kaay bi dellu si lim ñi fi mës a wax waxee enquête moom waxtu wooway joxoñ ñàkkateewu Karim Wade ak Macky Sall ci campagne électorale bi nu dëkmal ne seen ñàkk ñëw googa dafa tëggaat yëfi ci way politique yi fi des
lim ca Ousmane Sonko Amadou Ba ak Bougane Gueye Dany yéene cabinet waaye Sonko jiitu na gaañ a sànni karawaas ba ca giga meeting ba mu amaloon ca jam ñaajo am na it yeneen ndawi politique yu yéene cabinet ña ngay ràññeeku ndax mag ña newuñu fi Le Témoin ne mag ñi kay daa mel ni ci tànki jeexal lañu ne journal bi joxoon ci Moustapha Niasse Idrissa Seck Khalifa Sall Aminata Mbengue Ndiaye Malick Gakou ñi mu ne daanaka ñi ngi ci timis jëm ci guddi yéene cabinet seen ñàkk bokk ci liste élection législative yi ku mayul mu suul leen ba faaw élection législative yooyu campagne bi rawatina laas ne président Bassirou Diomaye Faye dafa bëgg mu am ci dal l'indépendant ne président Bassirou Diomaye Faye kay jàmm la woote ci ndorteelu campagne électorale bi ñeel élection législative yi enquête ne bu weesoo lool nag président Bassirou Diomaye Faye moom daa focus ci dex ba wal fekki askan wu Sénégal ba fare ca bët gànnaaru réew mi rawatina Le Soleil ne moom kay président gouvernement bi yépp la mobiliser ne nanu taxaw ci reloger maanaam dëkkal ñooña loru ci ndox mi waaye itam fexe ba seeni yitte yépp ñu dimbale leen ñu mën koo dox démb ca conseil des ministres journal bi ne président Bassirou Diomaye Faye sàkku na itam ci état bi ñu farlu ca moomaleb mbir jéema itam gàttandu yu baree bari dimbale itam ñi amoon seeni tool te ñàkk ko ba ñu mën a amaat ci lu nu yëngu rawatina ak ña faree ca dande mayo te jëyee jooju dal seen kaw ci anam gu métte métti dóor yu métti yi mu dóoroon jabaram ba nuppi weddi ko docteur Alioune Badara Mbacké yéeni kaay yu bari xamal ñu ne fay na ko ndax procureur bu Matam jàppalu na ko démb l'indépendant ne violence conjugale lanu ko jàppe libération ne du moom képp lanu jàpp ndax ña mu àndaloon toroxal jabaram it journal ba ne teg nañu leen loxo muy chauffeur am ak ñetti agent district sanitaire yéeni kaay bi ne am na ci koo xam ne nag dafa daw ñu ngi koy wër journal bi fàttali ni li docteur Alioune Badara Mbacké moom a waxoon mooy soxnaam soosaa gaañ boppam wut ab certificat médical bu woyof wutit ab témoin doonte gaañu ya jeewo mooma amoon yéeni kaay bi ne yu métte métti la loola yépp nag yéeni kaay bi ne dafa fësal nar yi docteur Alioune Badara Mbacké naroon ca mooma lépp mbir 19 avril 2024 journal bi ne chauffeur am ak ay agent district sanitaire yu Matam ga mu jiite ñoo ko dimbale moom docteur Alioune Badara Mbacké mu duma yu metti soxnaam soosa di Dieynaba Sangare Ndiaye ñu gën ko xam ci jeewo tey mu ne ci kaso bi ngir collecter illicite de données journal bi ne enquête bu dëgër bu wér péng la ci police bu Matam defoon waaye dossier ba mu yeggee ca parquet dañ cee teg loxo classé ko ci renseignement judiciaire fàtte ko ca tiroir ya waaye 22 octobre bii nu weesu ci ab soit transmis yéene cabinet ci le procureur Matam bu bees gi ne boobaleb dossier teg loxo docteur Alioune Badara Mbacké ñi ko dimbale woon ca moomale ñaawteef yor bi ne ñaawteef nag weesu woon ni ñu caxat-caxatee alalu Sénégal ci financement projet Sénégal émergent yéene kaay bi faram fàcce déggoo gi Sénégal amoon ak Afrexim Bank weeru octobre atum 2016 tolloon ci 98 milliards 383 millions 500 mille francs CFA journal bi ne Khadim Ba bu Locafrique nag ministre des finances Amadou Ba moo ko dimbale woon ba mu jot commission yuy tolloo 4 milliards 427 millions 257 mille 500 francs CFA l'info dinu xibaar waxtoo ne livre bi ñu fi waroon a génne ci Casamance te mu juróon coow cérémonie dédicace ba mujjee nañu ko annulé yemook général Mamadou Mansour Seck di artu ca boobaleb livre ca Sud Quotidien naan boobaleb livre waru fi génn ndax baaxul ci daluk réew mi laas ne waa gëm sa bopp waxtoo mobilisation bu rëy lañuy woote ngir xeex ba seen leader bi di Bougane Gueye Dany ñu bàyyi ko point actu ne xeexu Bougane booba waa gëm sa bopp mujjee nañu caa am dimbaluk société civile bi Alioune Tine Babacar Ba ak Seydi Gassama yéene kaa bi ne ñoom ñépp ànd nañu ak ñoom di sàkku ñu bàyyi Bougane Gueye Dany journal booba dañu xamal ne président Bassirou Diomaye Faye tabb na démb maître Abdoulaye Tine PCA Vox Populi ne du moom kese PCA yi kay démb bari na Sadiq Top yéene kaa bi ne mooy PCA wu APS maître Tine PCA wu Sogepa SA la Fala Fleur mooy PCA wu SNR architecte bi di Ousseynou Faye lañu tabb muy PCA wu SICAP ñu taxaw foofa ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.